macha allah xam nga man toujours dama naan ñun dañuy xeex ak suñu noonu waaye bu ñu jekkoo woon danañu ray te mënuñoo jekku mais saa suñu ko jekkoo it maanaam yolomalaat ko mais foofu moo doonoon combat bi audio yi génn fi mu toll Cheikh Bara Ndiaye am na ay noonu yoo xamante ni maanaam ñi ngi ko ci def yenn sabotage yoo xamante ne si ne te li nga waxee tuuma ji maanaam day gën a yokk ndax daal mën na fay génne yeneen révélation mais dañ ko waroon a génne reetet boobu it ñu ko doon reetet fi mu toll dama naan ay mbiru Cheikh kii Pape Alé Niang bi ñuy wax it arrestation bii ñu ko arrêté bëgg nañoo fay affaire audio yeeg yu ma la mënta wax ndax fan yëpp kenn waxatul waxu audio yi waxu rapport bi la ñuy wax waxu Pape Alé Niang arrêté nañ ko waaw xam nga boo xoolee ñoom dañoo doxe ni yonent bi santaane ne jullit na ko doxe ni ci suturaal mbokkum jullit ak yooyu waaye ñun dañoo jàmmaarloog ñoo xam ne ay muzabzabiin lañ ñoom laa ilaha ulaai wala ilaha ulaai ñooñu kenn waru leen a suturaal kenn waru leen a ni ko sëñ Mourasta Mbàkke waxee rek waaw ndax ñoo xam ne yow seen i pexe duñ saa su ne ñu ngi koy gën a xóotal di ñoom seen yoon nekkul ci li ciy dee seen yoon nekkul ci li ci ñàkk seen liggéey seen yoon nekkul ci ni ñuy yóbbee ay fitna ñoom daal nañ fexe ba liñ bëgg ñu am ko te dara du résultat bi lu ñoom nañ dund lu gu ñoŋ nanu sànq ab nit mën a yor nguur gi di def lu leen neex loolu ba kañ mais audio yi na génn audio yi nañ ko génnee guerre bi pour mu neex il faut audio yi génn Cheikh Bara Ndiaye sëñ Mbaye si MC ñoom nañ dégg suñu vocal yi génnee audio yi guerre bi mën a neex